asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique nga xam ne dañu ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu ngi leen di siyaare way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko wala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bi fi 94 Walf Sénégal kay fa xaal bi xeer bi ziyaan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci ànd gi nga xam ne nii yéen a ngi ko ànd ak ñun saa su nekk waaw ba tey rek Ousmane Sonko gis nañ ko mu dem ci dëkk bu sell ba di Touba fekki Sëriñ Mountakha Mbacké mu sell mi yàlla ko fi yàlla yàggal te mu ànd ko wér darajay Xaadimul Mustafa macha allah ku sell ka daal dem na Touba fekk fa ku sell ka muy Sëriñ Mountakha Ousmane Sonko ba mu fa jógee dem na Daaru Musti fekk fa xalifa Daaru Musti mu sell boobu macha allah wala mu sell moomu macha allah muy koo xam ne gis nga ko saa su nekk gis ngeen sa départ moo tax ànd ak yàlla rek a wóor gëm yàlla rek a wóor ndax tolloon na ay gudd yoo xam ne nii Ousmane fu mu daan dem rek wala ñu koy buntu xatal waaye léegi gis nga yàlla de moo tax gëm leen yàlla te wóolu yàlla te ànd ak yàlla te xam ni gis nga képp koo xam dangaa ànd ak yàlla gëm yàlla suñu borom dina la ñaagal te dina la tibbal voilà waaye bu mettee rek nga daw voilà lu ne dégg na ko fii ci réew mi lu ne salafis laak lu nekk rek lu nekk waaye tey gis nga tey fu mu bare fu mu bëgg a dem rek dina fa dem te dina yomb lool te loolu rek amoon na guddi yoo xam ne nii lu ne lañ ko daan taxal lu ne lañ ko daan waxal ba fii may waxee yoon ni sax am na ñoo xam ne nii bàyyeegul waaye dara ànd ak yàlla daal mu wóor ginnaaw bi nga ànd ak yàlla tamit bàyyeeg sa bopp sénégalais yi nga xam ne nii képp ku am doole ku nekk rek ñoo lay dooleel voilà fii képp ku fi am doole ku nekk sénégalais yi ñoo lay jàppale ñoo lay dooleel ndax loolu yàlla la yàlla du wàcc waaye day jël mbiram jaare la ko ci doomu aadama yi moo tax Ousmane mi ngi noonu gis ngeen ko macha allah ci kër xalifa bi wala sama technicien yi dina ko macha allah gis ngeen ko noonu mu toog ak xalifa bi Daaru Musti bi wax dëgg yàlla mu nekk lu rafet nekk loo xam ne ni ndax mag ñi ñoom la ñuy tiitaroo wax dëgg yàlla ndax ñoom ci seen jëm bopp maanaam seen lépp rek dañ koo bàyyeeg yàlla moo tax chaque jour saa su nekk rek nit ñi di leen gën a xeemeem di leen gën a bëgg ndax bàyyi gi nga xam ne bàyyee nañ ko lépp seen borom moo tax nit ñëpp bëgg leen ngir suñ borom moo tax chaque jour saa su nekk nit ku mën a doon ci loo mën a nekk rek na nga gëm yàlla te xam ne lépp loo gis rek yàlla la voilà yàlla moom natt bi mu lay teg lu mu metti metti lu mu yàgg-yàgg rek bis dina ñëw natt boobu jeex ba maanaam ay neex neex xam nga loolu man waxoon naa ko 2021 waxoon naa leen ni leen ñii gis nga xeex bi leen xeex nii natt yi dal ci seen kaw bis dina ñëw buñ ko muñee bis dina ñëw mu neex lool ci ñoom waaye ayo loolu tey gis nañ ko man 2021 waxoon naa ko Ousmane Sonko li muy jànkoonteel Ousmane Sonko li muy daj wax dëgg yàlla bis dina ñëw bu ko muñee yàlla tegal ka natt yooyu tegal ko ci ay neex-neex moo tax chaque jour saa su nekk bànneex moom na koy natt di jiitu rek ay nattu bala ngay egg ci ay bànneex jaaral ci ay nattu ba pare ndax boo jaaree ci nattu yi boo eggee ci bànneex bi da nga xam ni ngay téyee bànneex bi mais boo njëkkee ay bànneex maanaam saa soo njëkkee bànneex xamal ne ay naqar ci topp te naqar moom nga jiitu ci bànneex moom la cay tegu ñëpp xam nañ ko wala weddi yàlla rek yàlla nañ ci yàlla musal wala nga xaru wala ndax gis nga ko mu ngi noonu kon yaakaar naan daal Ousmane Sonko ngi noonu moo tax nañuy fàttali ko voilà liñ naan tey
maanaam liñ naan démb moo waral tey voilà buñ nee démb waral tey nag kon démb dafa mat di fàttali buñ fi fàtte loo xam ni yàggul commencé na noo gis ay maire yoo xam ni ña ngay takk ay rajo lu nekk ña ngi koy wax mais damaa xam ni démb yàggul de mun leen fee wax dara lépp loo xam ne xamuñu ko ndax loolu yëpp fi la ñu fekk jarul ngeen di takk ay rajo voilà naan kii li mu am yàllaa ko loolu ñëpp kenn wéeteelu lépp lu am rek yàlla la mais yàlla ay mbiram daa am fu mu koy jaarale day gis nit koo xam ne fii bari ki dem moo njaay yurul dara amul dara mënul boppam dara waaye lu nekk da koy def mun ci moom boppam dara li maanaam lu nit di def rek da koy def waaye mënul fexe ba am li nit ñi am waaye fekk yàlla am na fu mu jaarale wërsëgam faaw mu dem ci kooku noonu kooku door koo jox door koo jal mu door a am comme ñëpp ba mën naa dem sax ba ëppale kooku noonu yàlla ay mbiram noonu la voilà nit bala moo am dara faaw mu jaarale ko ci dara waaye xam ngeen ne suñu président bii di Bassirou Diomaye Faye avant mu egg ci sees bi naka teg ci sees bi moom xam ne ne Ousmane Sonko mais ci moom la jaare loolu moom mu door a am loolu moom ñëpp ko xam moom sax xam na ko xam ba pare dëgg sa tàng nag daa am wala xam ba pare tamit day tay taylu tamit am na waaye wax dëgg yàlla li ne fàng kenn du ko jeex yéen xam ngeen loolu kan bu leen fi wëlbati ay histoire bu leen fi créer ay yoo xam ne nii loolu amut nekkul loolu seen bopp ngeen di tuutal dong voilà seen bopp ngeen di rusloo dong ndax xam ngeen ni li fi am ñëpp ko xam kan bu leen fi wangal bu leen fi indi yeneen histoire bu leen fi jéem a créer leneen li am Ousmane Sonko la ginnaaw yàlla Ousmane Sonko la ko jaarale loolu amul sax ma dem te ñëw yàlla moom la ñuy jiital ba pare ndax lu am rek yàlla waaye yàlla du wàcc lépp lu muy def rek daa am fu mu koy jaarale te yaakaar naa ne Bassirou Diomaye Faye toogaayam fële na leen ca pale ba grâce Ousmane Sonko la ndax Ousmane Sonko moom lañ fi doon barakaate këram Ousmane Sonko moom lañ doon toj ay weeram Ousmane Sonko fu mu daan génn daanaka police ak gendarme ñëpp ay génn voilà kooku lañ doon pamte kooku lu nekk daj na ko voilà léegi nag lan moo tax tey kon bu accès fii voilà aywa ñu bëgg nag fàtte loolu noonu dëgg indi yeneen non loolu man xaw ma ko nañu bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekk dañu bàyyi suñu tappale yi ñu nekk réew mi nag dañ ko war a defar te ñoom am nañ ci ñoom yaakaar ni dinañ ko defar voilà ñenn ñi nag dañ naan ñoom ñaar réeroo woon ci dara man réeroo nañ wala réeroowul man loolu man wax di yàlla nekkuma foofu man daal fi ma nekk mooy Ousmane Sonko daal moo waral lépp te Ousmane Sonko ci ay discours démbam ba tey amul lenn lu ci saase voilà nit ñi nag bu leen neexee kenn moomul kenn voilà